bismillahirrahmanirrahim mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal tey nag doon ñëw yéen ci laaj boo xamante ni am mbokk moo ñu ko laaj te mu loo xamante ni bëri na ñu muy sonal muy bopp yi metti yi ñi nga xamante ne dañoo amee bopp yi mett te ñu jàpp ne ngelawu seytaane moo ko waral wala rab moo ko waral wala leneen ak leneen ak leneen nga xam ne daal bopp la buy métti daal boo xam ne nekkul naturel ndax li muy daaneel boroomam bari na lool bëri na nag ñu mi dal ci góor ñi ak ci jigéen ñi rawatina sax ci jigéen ñi ñenn ñi bu ginnaaw tàkkusaan jotee la leen di gën a daaneel loolu la leen ciy jox secret boo xamante ni bu ko doomu aadama bi jëfandikoo wee def ko insha allah suñ borom dina ko dimbali gu wér insha allah balaa booba bu fekkee ne da nga bëgg a def lu listixaar xam sa tabi'a xam sa biddiw xam sa rawxaan xam lan moo say gàllankoor lan moo lay yàqal lan moo la teree jóge fi nga nekk ak lan moo la indil jafe-jafe yu bari yi ngay dund ak lan mooy dindi cat bi nga xamante ne moo la topp bokku la seet na la cat bismillah boo defee listixaar à distance yàlla mën na la ko yombal insha allah ba dee ko bëgg ci jaar bi nga xamante ne wërsëg la bayre la kaaraange la bari tamit am na ci biteel boo xamante ni ñoo koy liggéey te muy dindi raxas yaram mboolem lu nekk ci yaramu doomu aadama bi moo xam cat la liggéey la faru rab la yaakaar muy tas la yàq-yàq yu bari la mënoo taxawal dara ak lu mën a doon mënoo téye xaalis ci sa loxo ak yépp loolu biteel bi da nga koy sangoo 7 fan mu dañ cee ba set ci insha allah kon bismillah ñu ñëw ci li nga xam ne moo tax a jóg képp koo xam ne nga am bopp yu métti wax dafa laa sonal lool dem nga ci fu nekk def nga ci lu nekk mënoo fexe ba bér boobu wér lii ma lay jox nag heure boo ko jëfandikoo ak lu mën a laxasu ci bopp bi suñ borom dina saafara sa bopp boobu da ngay bind rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun ñaata yoon nga ko bind 111 téeméer ak fukk ak benn boo paree nga teg ci a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa téeméer ak fukk ak benn boo paree nga teg ci a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim téeméer ak fukk ak benn ñett yooyu ngay bind soo ko bindee ba pare nga bu fekkee ne sawar nga ci mbind mën nga ko bind ñaari yoon benn bi moom da nga koy def saafara di ci naan di ci sangu beneen bi da nga koy wut dero gaynde nga ëw ko takk ko bu fekkee mënoo bind ñaari yoon nag mën nga ko bind benn yoon rek dem photocopier ko bi nga xamante ne da nga koy takk moom mën nga koo photocopier waaw nga ëw benn bi dero gaynde photocopier ko nga ëw benn bi dero gaynde takk ko bi nga photocopier nga ëw ko dero gaynde takk ko loolu bis boobu lay mujj nekk ci yow bis boobu lay mujj yàqal insha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Talamul Asrar